على الذي مني له أقلام وهب لي الإلهام والبراء وعصر اللسان واليراحة وجعل كتابتي إلى النبي أحب من غد غيري وإليك يا محب وبكلام مثل صدور الخول المؤمنين مغنيا عن لومي وبتوادف عن القلوب من يلتمسون العلم في كل زمن فقائد هو في المولى موحده عند الإله سوى آثاره يباشر الله والمختار سيده يا قوم فلتعلموا هذا فتى دكف يمسك النعم ولكن بيننا عجب حقيقة الشيخ تعلم أنها نكف وهبت لي كون جميع الأنبياء أحبتي وفي أدم تنيا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نوغي نيو كتالي di leen siyaara di ci jël Cheikh Mouhamadou Mountakha xalifatul xaam li tayyibatul muridiyya borom Tuuba dolli koo yàggal lool te dolli koo wéral te bàyyi ko fekk sunu kanam ba li mu yéene lëggal ko tedd ki ak naa li nga xam ne nadd na ko sëriñ bi lépp mu defe ko nam ko bëgge te ànd koog mboolem ay rakkam ànd koog mboolem taalibe Sëriñ Tuuba yëpp barke xasaay bi noonu lañ koy ñaanale sunu kilifa gi nga xam ne ci péncam lañu nekk di Sëriñ Cerno Jaw Paxa sultaanul aarifin mi xalifa Cheikh Ahmadu Jaw Paxa mi nga xam ne bis bii moom lañu ci fàttaliku di ko ci sant la jëmmi borom Tuubaa aji mag ji noo ngi koy siyaare suñu Cerno di ko nuyu di ko ñaanal ko tedd ki bàyyi ko fekk sunu kanam yàggal ko lool te wéral aw cëram te dolli ko kàttan ba jiite gi mu jiite ci toolub sëriñ bi jaare ko ci biir toolub sëriñ mu Jaw Paxa lépp mu defe ko nam ko bëgge te ànd ko boo dem ay rakkam ak nun taalibe yi nga xam ne noo bootu ci ginnaaw ak mbërëm njaboot gi di siyaare bu baax waa daaray Asaxeer ci ñi def sëriñ Alxaaji Cheikh ak mboolem ñu topp ci ginnaawam sëriñ Abdoulaye Sey si maam Cerno ak mboolem ñi nga xam ne it nëgë ni daaw ku ci mel ne sëriñ Moustapha Diaw sëñ Sultaan sëñ Murtada ak mboolem jëwri ñi nga xam ne yàgg na noo ànd liggéey bu tedd bii te ren jii di fukki yoon ak benn ñu di ko amal di ci joyal di ci sant jëmmi Sëñ Tuubaa ji di ko sant Cheikh Ahmadou Diop kon noo ngi lay siyaare bu baax di la nuyu di siyaare itam mbokki taalibe yi mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci barab bi mu mel ne ni ko Sëriñ Abdoulaye Sey waxee ci tàmbali waxtu wu nu agsee ci waxtu wii nu yëkkati xasaayid yi tagg ku tedd ki di borom Tuubaa mi nga xam ne sëñ Mut Jaw Paxa li doon xaalam mooy tagg jëm bi sëñ Tuubaa ji di ko way ci xarab di ko way ci wolof ba kenn ku ci nekk gis na diiwaan yi nga xam ne way na ko jëm ko bàq te way woo ci jël mu doy sëkk aw tagg ndax ku tedd ki borom Tuubaa moo tagg lu moo tax waxtu woo ko taggee rek da nga yëg ne kiñ tagg rek moom a tagg moo tax boo demee ca daree kay da nga ko fekk ay diwaanam moom sëñ Jaw Paxa sëñ Abdou Lahad moom suñu soñ bu yeesal ko mu doon mbind moo xam ne néewaa na sax ku xam xarab xool ko mën caa xam daal ngir ni mu wéree kon li ñuy bëgg def mooy waxtaane jëm borom Tuubaa gi te mooy waxtaane sëñ Jaw Paxa ndax xawaitu maa xawaa saadiqun wa jaani xawmun muraafiqun kon nag ñu jox sëñ Mortala mu nuyoo ñu tàbbi ci waxtaan bi sëñ Mouhamadou Xadim
bis mi ñàkk borom barke bu rafet juma jërëjëfati neexe mbind baadal amdu wa sukuru li sayxina wa kulliyatina ki dox suñ diggante jéng ak jahannama dox suñ diggante bàkkaar ak bekkoor nooyal lal yi neexal njël yi te tëddul tibbul borom Tuubaa aji màgg ji wa ala abil muridina wa xaailuhum a seyxu ibrahima fall mox ji la mox ji li sawit lakk yaasi walal fall wal tarda an sultaani kullil aarifin a seyxu ahmadu jaw paxa mixrafatul xaarifin sabbatana allahu ala xubbil xadim maal xasaidi wa bil xalbi salim noo ngi nuyu ñëpp tey saare ñëpp di safoo ñëpp di jël nuyoo bi teg ko ci loxal sëriñ Alaaji Cheikh su ko defee mu yaatal ko ci mboolem mbokki taalibe bi yëpp demee na ñaan gi ni ko Sëriñ Saaliw waxee léegi nii murit bu ne jamono ji lu muy tàmbali farata la ci moom mu ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi te ànd ko wér waaye ñun ñi nga xam ne danoo bokk ci njabootu Cheikh Ahmadou Diaw Pakha lépp lu ñu def farata la ci ñun ñu ñaanal sunu kilifa gi yi ci biir di sëriñ Thierno Diaw Pakha ku tedd ki gën ko fay yàggal lool ci barkeb xasaay bi ba naal yi nga xam ne moom la naanal sëriñ bi mu àggale naal yépp naalaat yeneeni naal ànd ko mbokki taalibe bi yépp kon su ko defee li nga xam ne moom la Serigne Saliou Fall ubbee jataay bi te mooy ki nga xam ne moo waral bis bi te ñu ko ciy santale ku tedd ki borom Tuubaa te mooy Cheikh Ahmadou Diaw Pakha Serigne Saliou ki nga wax léegi nii nga xam ne ñun mooy sunu wasila waaye di sunu buntu ci ku tedd ki sëriñ bi joxe ndigal ci bis bii ñu santale ko ci ku tedd ki borom Tuubaa aji mbàgg ji waaye bala ñoo ñëw ci tomb bi ñu bëgg a présenté ki ni wooteel bis bi Sëriñ Saliou yaa may dégg maa lay dégg bu baax dama ne kooku mooy Cheikh Ahmadou Diaw Pakha sultaanul aarifin wa mixrafatul aarif Sëriñ Saliou sëñ Moor kii moo bind ne Ahmadou Diaw Diaw wa saydahu sama wal ardi taxtal jawwi laa taxta sama Ahmadou Diaw Diaw wa sayqahul fardu sama wal ardi taxtal jawwi laa taxta sama Sëriñ Saliou kii moo wax ne sëriñ bi mooy yàlla sëriñ bi mooy yonnem gët bu gisut lu am dafay jam wanne sëriñ bi moom ku ko amul kenn du la am ku ko xamul kenn du la xam moo war a am xanaa dañoo xamul ne kuy def nawle sëriñ bu mag bi léegi ñoñam du rawle daan ne goneeg sëriñ bu ñëw bu doon kuy bootu mag mu xeloo torox moo koy lox bootu waaye nag dafa lancé défi mag mu ci weddi lii nag waxut demal ci Sëriñ Tuubaa ñëwal mos Modou Diaw nag boo fu jógee ku la woo nga ne Diaw nga ne Diaw ngay wuyoo waaye kii moo daan toog ba ci yàgg naan liggéey ne yeexe Bamba ngeen ñu teele Bamba ku yeexe Bamba ñee ku teele Bamba na muritoo xam leen ne ren bañu Bambaay torox déwé nit ñooy torox te duñu noppee duñ noppee torox Sëriñ Modou Diaw ci tënk kooku mooy maliku nuxaat wala luxawi yi wala luxawi yi Sëriñ Saliou ban tomb lañu war a waxtaanee ci moom mu mel ne sëñ Mor ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu te dina topp ci télé bii di Touba Vision
ci biir réew mi ak bitim réew ci ndigalul sëriñ Cerno Jaw nuy waxtaane jëmmi sëñ Mut Jaw Paxa waaye nag sëñ Mut Jaw Paxa daraam daa génn sëñ Tuubaa kon waxtaane ko mooy waxtaane mbiri borom Tuubaa yi mu mel ne Alaaji Cheikh daaw ñëwoon nañ ci taarixu sëñ Mut Jaw ba ku topp waxtaan wa da nga xam ci sëñ Mut Jaw dara ci saaxir xam li ko indi woon ci ku baax ki ak kañ la woon xam ngërëmam xam lam fa doon def mu mel ne foofa nag dañoo tegoon suñu baaraam dellu si waat teggi ko tey nag ñu jël tomb boo xam ne waxuma ab murit dama jëlale ab jullit waaye ku sa bopp jëm kaw sa tànk jëm suuf ngay waaxu di soj ak a wér dalaa war te sëñ Mut Jaw Paxa nag moo ca jël pee moom tomb ba mooy mahabbatul Cheikhul Khadim muy bëgg sëñ Tuubaa sëñ Mut Jaw Paxa daa wax ci bëgg sëñ Tuubaa wax ju rëy jëf ci jëf ju rëy jëf jooju lañ bëgg a wane ak wax ja waaye nekk sëñ Mut Jaw nekke mbindum borom Tuubaa la doon feeru di ko jëfe te neewaana ku ko ca dab moom sëñ Mut Jaw ndax bu fekkoon ne ëpp pënd la fekkoon ne course la sëñ Mut Jaw Paxa jaar na ba jàll gaa yi dooga seen pënd ba moom sëñ Mut Jaw ndax dafa wax ne mahabbatu Abdul Xadimi wirdi wahya la daa sulars xayru wir wirdi waaye njëkk wax jooju di am nag daa am lu ko waral ba tax mu doog wax jooju ndax sëñ Mut Jaw jékki-jékkiwul rek tëb di sëñ Mut Jaw rek bind mahabbatu Abdul Xadim wirdi léegi lan moo xew ba sëñ Mut Jaw Paxa bind loolu kon loolay waxtaane bëgg sëñ Tuubaa nag mooy lépp moom ndax sëñ Tuubaa bëgg la woote ndax boo demee ca sarti murit li tax murit mën a doon am murit di àgg ca saaja sëñ Tuubaa tënkal na ko ci ñeent premier point muy bëgg jëmbi sëñ Tuubaa ji moom boobu nag sëñ Mut Jaw Paxa moo jël pee asidqu fii mahabbati cheikhil abad summa imtisaalu amrihi haysu warat wa tarku i'tiraadi mutlaqan walaw bi baatini alli fii ma xad rawaw wa maahu darabul ixtiyaari bi husni sannihi bila inkaari kon sarti murit sëñ Tuubaa nee na ma wayal leen ko muy ñeent moo tax murit bu bëgg a xam li nga doon ñeenti sart yi sëñ Tuubaa tënkal nu seet ci sa bopp boo gisee ne lépp mat na murit nga saadex na bu ca manqué na góorgóorlu yaa ngi góorgóorlu waaye àggut ak saadex sëñ Tuubaa wax waaye sëñ Mut Jaw Paxa da koo feelu waaye njëkk ma ñëw gi sëñ Mut Jaw moom ana naka la defee ci wax jooju daa am sëñ Tuubaa njëkk a wax moom ku tedd ki moom ku tedd ki aji mag ji ba mu ko waxee ba noppi nag di seetaan kan mooy jël pie borom Tuubaa daa wax ni bëgg ma man sama jëmm ca nee na mooy farata bëgg ko bëgg jëmmi sëñ Tuubaa yi sëñ Tuubaa nee na farata la te mboolem li yàlla santaane lépp la ci yàllay xool gën ko caa bëgg muy bëgg sama jëmm ji man sëñ Tuubaa aji mag moo tax mu wax njaarim dajale mag ñi booba sëñ Mut Jaw Paxa mii ma nga woon ca mag ñi sëñ bi daal di laaj la yéen ñii dama leen di laaj man Ahmadu mii bu ma doon jaay ana lan mooy sama njëg mag ñi ne ko Mbàkke yu amoo njëg yow kenn mënu laa jënd nan lay siyaare te di la bëgg di la liggéey rek waaye amoo njëg ku tedd ki ne neen ahan kay am naa njëg sëñ Tuubaa nee na am na njëg ku ko bëgg a jënd nag demal gaa yi wuti njëg ndax ko njëgam mooy njëgam sëñ Tuubaa suñ bay jaxte noo ko mu ne ko jag nga mayeeg jag njëg nga mayeeg jëg su ma amoon njëg danaa la jënd jag nga mayeeg jag njëg nga mayeeg njëg bu ma amoon njëg man Babacar Jaxate dinaa la jënd yow sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa ne ko Mbay Jaxate kaay na ndax am naa njëg kon nag déglu njëg li te njëg loolu sëñ Tuubaa bi ma ko waxee ba noppi ka njëkk a jënd jël pee danaa leen ko wax ka jël deuxième danaa leen ko wax ka ca topp bi danaa leen ko wax sëñ Tuubaa ne sama njëg mooy bëgg ma
daan ne ku ma bëgg jënd nga ma moo tax Sëñ Tuubaa bëgg la woote bëgg la sëriñ bi woote waaye li mu woote nag am na ci man sëñ nee na bi ma ko woote ba noppi nag seen borom di yàlla subhaanahu wa taala dane loolu lii borom Tuubaa di wax ne mooy njëgam man yàlla maa njëkk a jënd kon man yàlla maa gën a bëgg borom Tuubaa ñëpp dane loolu nag du man borom Tuubaa maa ko waaye yàlla jëmmam moo ma ko seegal moo ne ma yow borom Tuubaa man yàlla mii maa la gën a bëgg ci ñëpp kon ndekete kursu boobu yàlla xëccu ko kenn bëgg borom Tuubaa muy bëgg borom Tuubaa kon suñ mujj dara la moo tax mu ne sahida lii rabbi bi annahu ahab lii min siwaahu wa baxdu nabi ahab yàllaa ma seedeel man borom Tuubaa kursu bëgg ko moo jël pie moom suñ borom daa nekk ca topp nag mooy Moustapha alayhi salaatu wa salaam kon gaa yi nañ njëkkante gi bëgg Sëñ Tuubaa mi suñ bay nag sëñ Bay Jaxate dana sang bu dul yow yàlla ay yëf la ko may yow nag dalaa sopp dalaa bëgg ba jëmmam jël la may bu yàlla doonoonu ma wax ne yaa ko jël sang sa des séddoo yëfam ku nekk jël ku tedd ki borom Tuubaa aji mag ji daa toog ci njaareem di bind moom ku tedd ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkee ko ne ko Ahmadu li ma fi indi tey di la xibaar ne yow sa jëmm ji moo ma gënal sama jëmm ji waaw maa aataytuka haasihil marra ilaa li usilika yaa qadimi bi annaka ahabbu min saati nafsi jërëjëf moo tax jërëjëf ma dégg fan yi am nga koy dingat naan jërëjëf boo demee ci mbind ma keroog nee na yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jërëjëf mooy jërëjëf borom Tuubaa mooy jërëjëf ci borom Tuubaa li waral loolu nag muy bëgg jim bëgg borom Tuubaa te yàlla seede ba loolu jàllee borom Tuubaa di wax ci bëgg ko moom sëriñ bi borom Tuubaa dafa wax ne ña nga xam ne dañoo am kamaalul iman mooy dëgg ngëm mooy iman islaam ihsaan daan ne ñi ko am ñoom ñëpp dañoo maas ci bëgg ma daan ne kenn sax mënta am gëm gu mat sëkk te bëgg man Sëñ Tuubaa daan ne ña am loola nag bokk na ci njariñu bëgg ma mooy dañoo am kamaalul iman loo cay déggee mooy képp ku bëgg Sëñ Tuubaa boole nga iman islaam ihsaan moo tax mu ne man amanu wa aslamu wa ahsanu ahibati li xëy la si yoxsinu nee na man ña nga xam ne amanu gëm nañu ñi gëm yàlla wa aslamu te am ak al ihsaan dégg nga al aslamu islaam wa ahsanu ak ihsaan muy kamaalul iman nee na ña ko am ñun ñëpp ahibati loolu nag sëñ mu jaw mu jël pie ñoom ñëpp bëgg nañ moom Sëñ Tuubaa daal ne lii ma wax nag fa yàlla dañ ko faa noté dañ ko faa bind ñu bëgg jëmi Sëñ Tuubaa ji Sëñ Tuubaa yemu ca nee na bëgg googi sëñ mu job wax ne mahabbatu Abdul Xadim wirdi borom Tuubaa nee na daa bokk ci njariñu bëgg ko moom jëmi ku baax képp koo xam ne bëgg na ko yàlla boole na la ci gaa yu baax ku ko bëgg rek nee na yow ku la jiiñ waaju baax wax na dëgg daane koo gis nag gisoo genn tomb mu koy wane ci bëgg Sëñ Tuubaa maanul ci moom jiiñ ko bon baa nga bàyyi ko moom moo tax Sëñ Tuubaa ne hërëbatil fujjaaru turan li siwaay wasaaraxal abraaru hubban li hawaay
loolu nag mooy innal abraara la fi na'imin wa innal fujjaara la fi jahimin dane gaay yu baax muy abraar yi ñoom ñëpp man lañ bëgg man borom Tuubaa daane nag mboolem ku ngeen gis mu won ma ginnaaw ab kàccoor la muy fujjaar moo tax mu ne xërëbatil fujjaar turan li si waay waaye nag wasaara abraaru hubban li waay mboolem abraar yi yëpp dañoo njëkkante ci bëgg ma ba noppi nag di dago sama bànneex mën sëñ Tuubaa moom jëmmi sëñ Tuubaa waaye bëgg googu sëñ mu jaw di jàngale sëñ Tuubaa nee na yëmul ca loola nee na suñ borom dafa dajale mboolem ñim nar ñu texe bi mu leen dajale ñoom ñëpp ci benn kuréel dajale ñu texewut nee daan ni yéen ñi texe moom ne may xamee seenu texe mooy bëgg gi gën bëgg Ahmadul Xadim sëñ Tuubaa daan moo tax ne yàlla nag képp ku na ma texe du la texeel ci julli baa ci woor baa ci asaka ana ci lu lay texeele mu ne mooy day jël sama jëmm ji tabal ko sa xol nga far texe adxaltani fii xal bi kulli si falaax wa kuntali ilal jinaani isalaam mbooleem ku yàlla nar mu texe rek jël na sama jëmm ji tàbbal ca xolam mu may bëgge man sëñ Tuubaa kon koo gis muy bëgge sëñ Tuubaa aji texe la loolu ma indi xuluubu jumlatin lazina aflahu liya tawajjahat wa rabbil muslihu moo indi loolu xooli ñi nar a texe ñëpp mën lañ jublu man sëñ Tuubaa dégg kon dañ ca gisee ne texe dëgg-dëgg mooy sopp borom Tuubaa bëgg ko kon bokk na ci njëriñu bëgg borom Tuubaa mooy ku bëgg borom Tuubaa texe nga moo tax Cheikh Ibrahima Diop almashari yu bind wax ni nixmal muhibbu wa biisal mubiqiduuna lahu tuuba lahu wa lahu waylun sawa wa saqa mooy ñu bëgg sëñ Tuubaa waaye yëmut ci loolu sëñ Tuubaa nee na lillaahi xat xadawtu xillan wa hibba xalal la si xalal la si yanhu wa yanhu nii man habba nee na suñ borom xëyee naa ko ci sopp ko mu doon sama xarit ak bëgg ko waaye yàlla ne ma nag ni may def mooy képp koo xam ne bëggu la yow borom Tuubaa ba sopp la man yàlla du ma ko bëgg du ma ko sopp kon sëñ Tuubaa bëgg ko kon day mel ne am na dayo farata la waaye yëm ci sëñ Tuubaa nee na mboolem yonent yi anbiya yi yëpp boo leen dajalee ñoom ñëpp dañuy njëkkante ci bëgg sama jëmm ji mën sëñ Tuubaa dane sëñ Tuubaa daa xam wahabtali kawnu jamihil anbiya ahibati wa fi adamta nayliya muy yonent yi daane yëmu ci daane wàllu yi itam ca awliyal kumali yëpp ku am tomb ci yàlla digal na la ne la demal bëgg sëñ Tuubaa moo tax mu ne wahabtali kawnu jamihil awliya ahibati wali adamta nayliya waaye daa wëlbatiku fële daane malaaka yëpp tamit ñu ngi njëkkantu ci bëgg ma wala malaayika yi yuhibbuni malaa'ikul baaxil karim li wajhihi maa falaaxin laa yari te ñëw wa maa yaalamu junuuda rabbika illa huwa moo tax mu ne ahibati jundul ilaahil xaalibun boolem jundul suñu borom bi man la ñuy bëgge man sëñ Tuubaa man lan sopp man nii la ñuy waxtaane xol boo ca xar man nii nga cay fekk daane waaye jinne yi kenn demul muy des ndax jinne yi gëm yàlla yëpp sëñ Tuubaa la ñuy bëggee moom la jëbbalu dafa wax ne bi yata'allaqa ladina adlamu min jinni asri duuna man lam yuslimu xadd waddani man amanu fil jinni bi xayri baaqin kaana lii bi man ni mboolem jinni yëpp ci man lañ jébbalu waaye mboolem jinni yëpp man mii lañ bëgg man mii lañ sopp man lañuy bëgge man sëñ Tuubaa
bëgg googu yi nag Sëñ Tuubaa woote xam nga lu mu ngi teg daa wax ni yàlla sax léegi naan diw julli na julli gi nangu na xaaral ma xool baax na am baaxut ngir ma tabuk àjjana nee na yàlla defatul loolu ndax nee na bi ma ñëwee rek xam nga ne waxtaan ak sëñ mu dem te mu génn naan ak mënu dem mag ñëpp toog Sëñ Tuubaa di waaxu ci seen biir mu ngi ko tedd ki wax nan ne da daan tegale juróom-ñaari xaftaan mu ngi ko tedd ki borom Tuubaa muy iskele di didu mu kaala woo ñetti kaala moom Sëñ Tuubaa kaala yi ñoor gis naa kaala yaa kaala yëpp gis naa ko mën saliw nii daa kaala woo ñetti kaala yooyu ñoor waawan yaa ngi ko daa féete wàllu nday joor daan ne bu mu raay ba ne mil xiit nag nee na ba sikkin ba daanu nee na laas nag nee na sax laa di wurus nee naa dem moo ko jekk ay faas moom Sëñ Tuubaa sëñ Mbàkke Jaxate mu baax ma nee na ku tedd ki borom Tuubaa mayeen na ma ci boppam ne ma Mbàkke Jaxate nee na ma wuy ko mu ne ma may naa la yow Mbàkke waxtu jot ngay ñëw nu mu la neexe del tëb te dara du la ca fekk nee na mas naa fekk ku baax ki tàllal la ñuy wax ab tànk ca moom jël sikkin ba nee na daal gudd ba toll ne xasab long ko ca baaramu dëy ba moom Sëñ Tuubaa jël jàrt gi mooy peñe bi di ko peñe nee na boo ko fekkee muy peñe nag da ngay jàpp ne yitte jëpp moom Sëñ Tuubaa peñe rekk la nee na ma koy gis nee na muy peñe kawar gi nee na mu mel ni wurus nag neen di leer xet nee na ma bett ko mu ne ma kooku ma ne ko mën a Mbàkke Jaxate ne mun na ca roseet ak karaw ne ma am barkeel loo daa ne ma Mbàkke Jaxate ma ne ko Mbàkke mu ne ma li ma la jox xayrun mina dunya wa ma fiha wal aaxira ne ko loolu ma la jox nag moo gën ci yow àddina ak àllaaxira dafa nekk lépp rositu karaw gi ko gën ci yow moom Sëñ Mbàkke Jaxate kawar ak Sëñ Tuubaa muy waaxu ci seen biir moom ku tedd ki di waxtaan naan ana ko faatu bañ dugal la ci biir bàmmeel ñaari ndaw yooyu di la fekk ana lu ñuy laaj nee na mag ñi keroog dañoo tiit ba kenn ñi mënut a tontu ndax sëñ Musaa Ka nee na ku tedd ki borom Tuubaa di sëriñu sëñ mut jaw baxa mii bu daan wax ñëpp dañuy lox ñenn di làqu ci ginnaaw pere sàkki di ngir tiit da ngay dégg ci biir waaye sëñ Musaa Ka naan fu ñuy raaseeti koo xam ne bu daan wax ku nekk di lox di làqu ku nekk di lox di làqu daan ne bu daan wax nga dégg kubéeri ndaayi njëriñ yi di yëngu daan ne bu daan wax moom ko tedd kii ne da ngay gis sàkket yi di yëngu kaddu Sëñ Tuubaa daan ne bu daan wax nag di ko nànkal te baat ba day riir googu nag moo tax mag ñi ñemewuñ woon kaddu ku baax nee na muy bàggante ci seen biir naan ana ku faatu bañ dugale ci biir bàmmeel ba ñaari malaaka yi ñëw lañ lay laaj mag ñi ne teg kenn tontuwut ba yàgg sëñ bi ne ana Ahmadu dem sëñ mu dem bu njaareem nee na ma ne ko Mbàkke maa ngi mu ne ma yow la laaj bi yaay borom laaj bi tontu ko sëñ mu dem nee na ma ne ko man de Mbàkke ñi ko wax dañoo wax ne gis nga tontu wax ñi ko wax day dañoo wax ne ku faatu bañ dugale ci biir bàmmeel ba ñaari malaaka yi ñëw dañ lay laaj kan mooy sa boroom kan mooy sa yonent lan mooy sa téere ba mu waxee ba àggal ku tedd ki daa jël ñaari loxo ya fas ko ca digg bopp ba yàgg ne mu ne ko xër ne ko Ahmadu dem bis ni ki tey borom mbir yii soppi nañ mbiram kon Sëñ Tuubaa mooy borom mbir yi dañ ne ko mu dem nag bis ni ki tey noo def ak Ahmadu la ñuy laaj ci bàmmeel man sayxu ka daane nag Ahmadu dem mu ne ko Mbàkke mu ne ko luñ la fa laaj boo waxut ne sopp ko lool dañ lay mbugal boo nee sopp lool ñoo ne doxe la waaye bëgg Sëñ Tuubaa nekk malaaka yi sax li ñuy laaj ci bàmmeel mooy noo def ak Sëñ Tuubaa sëñ Masamba Jóob Saam ba mu faatoo xisa bu gudd la bañ denc ba am na yu ca xew yu bare ba na dañ koy yëkkati mu siisu nangutu jug maam Cerno wut ñu mokkal alxuraan ñu waxi baat ñu yëkkati ko mu jug ba mu jugee maam Cerno dellu si sëñ mu ne ko ana nu ngeen def mu ne ko moom de Mbàkke dem nañ ba ñëw waaye day am na mbir xew na fa mu ne ko nu mu demee mu ne ko moom kat biñ demee ba di ko bëgg a dugal ci kan mi daa siisu diis gan mu ne ko nga def nan Cerno mu ne ko ma wut ñeent ñu tudd Muhammad ñu yëkkati ko jugut ma wut ñu man alxuraan ñu yëkkati ko mu jug mu ne ko baa jàpp ne seen baat yooyu ngeen doon wax moo ko tax a jug mu ne ko Mbàkke defe woon na ko de mu ne ko mukk ne ko Masamba Jóob Saam daa bokk ci wàlli yu njëkk yi daa am lu mu dëxale woon ak boromam ne ba la ma dugg ci bàmmeel xar na yi fi jaari yëpp dana ñëw mu ràmm te la ko soob doo ko dugg ci bàmmeel bi
da doon ràmm noppeegul ngeen bëgg ko yëkkati moo tax mu siisu waaye day Masamba Jóob Saam la wilaaya gi rëy rëy laaj nañ ko ci biir bàmmeel maam Cerno na jaaxle lool mu ne ko Mbàkke wilaaya gu rëy gii am na luñ koy laaj mu ne ko xam nga luñ ko laaj Cerno mu ne ko dégg mu ne ko la ñëkkul moo def Ahmadu nee na sëñ Masamba ne ko sopp ko lool ñu ne ko doxe la waaye bëgg sëñ Tuubaa lu am doole la ci biir bàmmeel sëñ Mur Jóob Paxa nag am na lu mu ca wax sëñ Mor dama lay bàyyi nga ñëw ci sëñ Mur Jóob Paxa moom nag mooy waxtaan bi lii nag ak ubbi la woon laytaay la woon waaye wax ji ci sëñ Mur Jaw la jëm léegi sëñ Mur Jaw ko Cheikh Ahmadou Diaw Paxa di sultaanul aarifiina wa mixrafatul xaarifiin kookoy maliku nuhaat wal luxawiyin ndax ci woote lii di sëñ Mur Jaw bul jàpp ne daa doon koo xam ne am mortal la rek ñëw woote lii ndax wax ji mu wax dafa rëy sëñ Mur Jaw Paxa dafa wax ne bëgg borom Tuubaa mooy sama wird man sëñ Mur Jaw Paxa xam nga gars yi dañuy yori kurus léeg-léeg sax ma dégg ñu naan jërëjëfati borom Tuubaa kenn waru koo wird léeg-léeg ma dégg ñuy wax jooju noonu ay boroomi xam-xam si mu joote waxut ne jërëjëfati borom Tuubaa mooy sama wird waxut loolu daa wax ne bëgg gi ma bëgg borom Tuubaa bëgg gi ma ko bëgg man doy na ma sëkk wird nga xam ne sëñ Mur Jaw day mel ne ci misaal bu fekkoon ne ku fekkee waxtaan wi la ba dégg ko ba déglu ko daa ñëw toog daan ne Saliou Fall mu wuy mu ne Mortala mu wuy ko mu ne seen waxtaan yi dégg naa ko ñu ne ko yow nag loo ci doon yow mu ne gaa yi bi ñuy njëkkante ci bëgg sëñ bi xam nga wird mi ngi jóge ci root boo demee ci Masaalikul Jinaan sëñ bi mi ngi jàngale ci wird mooy loo saxoo def saxal ko ci waxtu ñëw doo ko tar loolu nga wird mu ne man nekkuma di bëggantu baa may bëgg gi am fi mu yam man damaa jël bëgg baa muy saa wird fa moom bëgg sëñ Tuubaa muy wird nga xam ne moom bu toogee mi ngi wird bu noppee mi ngi wird buy dox mi ngi wird bu dalloo mi ngi wird sëñ Mur Jaw fu mu jëm ba jamono jii ni waxee yow fa mu ne ma ngay wird ndax bëgg borom Tuubaa day doon ko fa kon dane bëgg gi mu bëgg borom Tuubaa nee na man mooy sa wird mooy sama wird waaye yëmu ca daa jàll dane nag ginnaaw bi mu nekkee sama wird maam danoo bëgg waxtaan wi ak jàngale lay doon ndax da mel ne ñi fi nekk ñëpp ñi si ëpp ay tut tànk la te fi jamono toll jamono jii ñu ne ñiy damm pas-pas yi dafa bari waaw dafa bari lool ci jamono jii ñi leen di wooyee ay boroomi xam-xam léeg-léeg sax nga dégg ku ne xissa yi moom jërul di wax waaw alxuraan ak hadiis rek waaw te fa nu toog day ña nga naan ibnu nangam ak abu nangam ak imam nangam waaw ñoo ngi koy wax te boo nee sëñ Mur Jaw Paxa nee na ñu ne la loolu moom waruñu ko wax te ka nga ñuy tegtal ak ka nga ñuy delloo ba mu faatoo kañ la danga naan xan abi nangam ibnu nangam ibnu nangam ibnu nangam ibnu nangam doo ko wax rasulillah loolu daa sori du fan yi loolu daa sori da ngay indi sëñ Mur Jaw Paxa naar bi daa ñëw ci moom Cheikh Ahmadou Diaw Paxa waaw fekk booba ku tedd ki la gane si woon bi tëdd jotee sëriñ bi boole koog Cheikh Ahmadou Diaw Paxa naar bi mu ñëwee ndigal li nga xam ne moom la ku tedd ki jox Cheikh Ahmadou Diaw Paxa tox Cheikh Ahmadou Diaw Paxa jox ko wàcc waayam lu mu xam mu defal ko di ko berneel di ko berneel di ko berneel di ko berneel mujj naar bi ne ko
waaw waaw ñun dey ay sarit bari waaw di sëti yonent bi jaarul nag nga defal lu lii ndax ku nu ko defal ku ne danga ko gis njariñ la sun maam dana la fay si mu jow baxal ne ko su doon loolu képp ma defal ko sama bopp ndax sëriñ laa ne ñëpp xadimu rasulillah sama digg-dégg rasulillah Sëñ Tuubaa rek ci dox yow da ngaa sori kon dama wax ne ñan lay tegtal ak dina ko yóbbu du nu ñii gaa yi Sëñ Tuubaa yii ñooñu gënal naar yii waaw ñooñu leen gënal ñun ay Sëñ Mbay Jaxate ak Sëñ mu jox ak ñooñu ñooy suñu delluwaay ñun waaye ña ngi ñuy gëmloo gëmuñu leen xamuñu leen gëmuñu leen ñun ñii lañu gëm ñun boo nu bëggee waar da nga naan ne Sëñ Mbay Jaxate neen mbaa Sëñ Musaa Ka neen moo gën nga naan ñi imnu nangam ak xan ab yi nangam du la diglu ku tedd ci bis daa toog bala ma dikk ci loolu fekk fere yi toog di waxtaan diglu lu baax li ba lay wax ku tedd ci laaj leen ne leen ana lu ngeen di def ñu ne ko Mbàkke day xanaa di waxtaane gaa yi yàlla ya ñu jiitu ku tedd ki ne leen ku mel ne kan ñu ne ko Ahmadu Tijaan As-Sarif mu ne ak kan ñu ne Abdul Qadir Al-Jaylaani nee na ku tedd ki leneen li wolof naan ñàkk a xam lam waral bari na ci yéen laa ko xam waaw ñàkk a xam lam waral bari na wolof a ngi koy wax rek waaye ci yéen laa ko gëmee nag ne ko damaa jëndali ñooñu ngeen di tudd waaye imam Malik la wax de su dikkaatoon jamono dana leen maral seeni ginnaaw yéen teeli bi ndax dikk na fi ba mu tuubal koy bëtam Sëñ Tuubaa la fa yóbbu de waaw Sëñ Tuubaa la fa yóbbu di dii de Sëñ Tuubaa dane inna allasina taallamu biya faahu xayruhum ila yawm alxiyamati daa wax ne yéen ñi aju ci man yéen a tiim ku dul yéen waaw loolu ku tedd ki moo ko wax waaye dama laa bëgg wax ne ñan lay gëmloo ak jëla fa yóbbu yow murid bi yaa waroon fulla sa bopp doo seen morom waaw yow doo seen morom damaa jëlee ne ñan lay wax ak di la fa delloo yow murid bi rek doo seen morom waaw doo seen morom de Sëñ Masamba wax na ko de bis ku tedd ki dana ko Masamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko Masamba bu leen jël seeni ndey joor di ko teg ci ay dem joor mooy ginnaaw àll mu ne ko bu leen jël seeni ndey joor di ko teg ci ay dem joor ngir sama kenn ci yéen mooy wecc ñaari saaba yonent bi da ngay boole ñaari saaba yonent bi mu doog laa jox benn murit waxi daam la nag waaw damay wax na nag man moom yii gaa yi nekk dama cee nekkul waaw yii gaa yi nekk nii dama cee nekkul man tiriseeg foññeeg wuuxi lexa kuppaateeg yooyu man tiitalu man paxal laa dëkk paxal laa dëkk te paxal ki fi dëkk du ragal si mu jaw paxa yi sama sëriñ kooku du ragal de du ragal
moo tax man yooyu gars yi def man dama gondiwut waaw ragal loolu ma tey maa ngi woon ca bëgg ga si mu jox paxa dane bëgg Sëñ Tuubaa dama koo def muy sama wird waaye ginnaaw bi mu ko defee sama wird ba nopp boo demee ba ca yàlla laa de subhanahu wa taala ba ma fa àggee dama génneel mboolem xeeti wird yëpp nag bu ci génn benn ñoom yaa sal jalaaleeg yaa latiifoo yaa salaamoo ya nga xam ak ya nga xamut ak ñoom say jag say son yi nëbbu yàgg yëpp la ma génneel ba ma gis ko nii mu ne ma Ahmadou Diop Pakha yaa ngi gis mu ne ko waaw mu ne yëpp ay wird la waaye li ñu bëri ba ca gën nag mooy bëgg borom Tuuba waaw wird man bi moom di gën daal ci man di gën ci man xam nga mën ngaa nekk fii ci adduna nag mën nga fay nekk ñu lay wax loolu nga naan waaw gone yi nangam ak nangam yooyu déedéet yu di yooyu si mu jox paxa dane soo demee ba ci yàlla la wax adduna moom mën nga fay nekk di lànk naan gars yi dañuy caaxaan ak yooyu waaye nee na boo ñoqalee ba ca yàlla la wax de du wut ci gaay yii ca yàlla la wax te ki wax ji dama ne la kooku du waxal ndax ñi xam yàlla ñëpp nee na soo leen dajalee ban dajaloo mooy seen buur xam nga sultaan ay fii na lu mitin mooy ñi xam yàlla ñëpp soo leen dajaloo ban dajaloo nee na kay seen buur man la Ahmadou Diop Pakha nee na leeri yàlla ya kudd gën koy tànkee man la Ahmadou Diop Pakha ku ma séddul doo am waaw Ahmadou Diop laqabuhu mulkun nuhaat aw malikun nuhaati fii dihi saha Ahmadou Diop laqabuhu raahil luha awil luhaati aw fasihun bulaha Ahmadou Diop laqabuhu sultaanu al aarifiina wal kitaabu taanu loolu moo ko bind moom moo tax mu ñëw ci Sëñ Tuubaa bis moom Sëñ Modou Diaw ndax mahabbatu abdul xadim wirdi ca bëgg borom Tuubaa mooy sama wird kon kooku boole na mboolem cër yi Sëñ Tuubaa dajale ci biir bëgg ko waaye bi ma waaxoo ba fa yàlla ca mi borom aras moo fay gën gi wird mu bëgg borom muy bëgg borom Tuubaa muy gën gi lu waay def rek bëgg ko tedd ki moo ci gën waaye yëmu ci moom Sëñ Modou Diaw dafa wax ne mahabbatu abdul xadimi jann waaw si mu Diaw Pakha nee na xam nga nit ñi dañuy xaar ëllëg yomal xiyaam ba yàlla àtte jaam ñi ñu tàmbali ci àjjana mu ne man xaaruma àjjana jooju bëgg borom Tuubaa fi ne mooy sama àjjana kon man tàbbi daa àjjana waaw loolu la wax de mahabbatu abdul xadimil janna tudxilu ahlaha min insil jinna laataa loolu daa wax sax ne bëgg borom Tuubaa dañuy bëgg borom Tuubaa maa ngi gis tamit si mu Diaw Pakha wax de nee na maa ngi gis nit ñi di dox ci maaman yi fu ne waaye nga fay waaxoo di wut muslaay ak a takk waaye maa ngi leen di yëgal ne bëgg borom Tuubaa dëggi muslaay mooy bëgg Sëñ Tuubaa waaw mahabbatul abdul xadimi takfi sarran waxan jalbin xuyuuri takfi te wax naa leen moom Sëñ Modou Diaw Pakha lu muy def lu ne da koy firndeel daaw waxoon naa leen ne la ci Gossas dafa ànd ak ab taalibeem ci àll bi nee na ñuy doxantu ba agsi ci ak fiir yooyu nag bokkut ak fiir yi daan fiiree rabi àll yi la waaw
du fiir yi nee na ñuy dox di dox di dox si mu jox baxa am lu muy jël fiir gi jàpp ci loxo bi nee na teel gi fu waaye toll yaa ngi koy dégg ci àll bi teel bi daa tiit nee na daa jël kaala gi mu kaala ko da koy laxas ci loxo bi ñëw ak moom ba ci kër bi nu agsee si mu jox baxa ne ko dindil nee na mu teg ci loxo bi gis loxo bi mel na mu meloon dara sit taalibe bi tàmbalee jaaxle mu ne ko lumu mu ne ko jaww jaaxle lool mu ne ko jërul jaaxle mën jow paxa dama bëgg Sëñ Tuubaa ba luy lore ñëwuma lool bëgg naa Sëñ Tuubaa ba luy lore ñëwuma lool waaw daal nag bëgg borom Tuubaa barke bii gaa yi di daw ak a wuti bëgg borom Tuubaa day joxe barke waaw barke bi gaa yi ngi daw di wuti barke nee na dëgg barke muy bëgg Sëñ Tuubaa mahabbatul abdul xadimi tuhti barakatan min barakaati muxti waaw te si mu jox nga koo xam ak barke ba nag da nga xam ne bëgg Sëñ Tuubaa képp wóor waaw ndax si mu jox baxa nu ne doxee na ko Sëñ Tuubaa ci ay xéewal gëm Sëñ Tuubaa ndax gëm Sëñ Tuubaa gi borom Tuubaa boo ko bëggee da ngay dem ba am yaqin bu wir ci moom waaw si mu jox baxa yii dal booy yi dalu ko waaw booy léegi yii ñi leen dalu ko daa jënd ko ci Sëñ Tuubaa bis dañoo ci ko tedd gi ne ko Mbàkke li ma lay wax du xilmul yaqin waaye xaqul yaqin mu ne ko lubu mu ne ko Mbàkke xam naa mëtuñu lay taalibe waaye ñoo ko sas nag nee na ku tedd gi jël kaala ga mooñ waaw ne ko sikkiwul waaye nag Ahmadu Jóob Baxa war ngeen a sant de ba ngeen jamono man ndax su ngeen ko defutoon dara du jag si mu Jóob Baxa ne ko Mbàkke yow tamit war nga noo sant de war nga noo sant de mu ne alal war loolu mu ne ko Mbàkke ndax dangaa dikk fekk ñu taq tilim te suñ taq gi ak suñ tilim gi moo wane sa mën a defar Mbàkke kat soo fekkoon ñu set du ñu xam ne mën ngaa defare waaye dangaa fekk ñu taq tilim nga ñëw defar nu ndax Sëñ Tuubaa defar ñépp a taq ñépp a tilim Sëñ Tuubaa setal ñépp waaw aji mag gi moo setal ñépp defar nga say mbokk defar aw jàmbur ba ñépp jag nga jàpp nag sa njàmbur defar nga gaa yoo xam ne sax xamuñ leen defar nga gaa yoo xamit ñu xam leen Sëñ Musaa Ka ne ko àll ak kër ak jaam ak gor ak ceddoog sëriñ buur ak i dag sanga ki jàmbur ñépp a jag jaaraama daam ci xarnu bi aji màgg ji mu ma defar ñépp waaye si mu jaw li mu nekk da cee res muy bëgg Sëñ Tuubaa gi si mu jaw Baxa bi ko Sëñ Tuubaa wooyee wax ko lam koy wax li ma leen xamal ne murid daa war a gëm Sëñ Tuubaa wóolu ko te doyloo ko bi mu ko wooyee wax ko li mu koy wax daa wax fere yi ñoo génnee daa wax fere yi ne leen su ma faatoo ku ma toppee lixlaas naa la ko topp su ma faatoo bu ma kenn jàngal lixlaas li xew léegi nga xam ne bu newee ci armée li suñ defee ba noppi ñu ne léegi waaw nan njàng nangami lixlaas ñeen fukki lixlaas daal koy ñaanal nangam si mu jow paxa dane man bu ma kenn toppee
Ixlaas nag na bàyyeeg Sëñ Tuubaa rek aji màgg ji doy na sëkk ku faatu yaa koy njëkk a teew ñu koy jullee nga di fa teew ñuy rob nga ànd ak ñoom di teew ñu dem nga des tontu lay koo mën a gis ak ku mën a doon day dem de kiy resté am aji màgg ji moo tax sëñ la daan ne adduna mu dafay nekk ñu lay moomale keneen ngay man waaye ku ñu teg ci jàkk kun la mën a moomale ku dul Sëñ Tuubaa soo mënoon a ñëwaat di nga xeeb yat jaasi ngay indaale foofu moo Sëñ Tuubaa ko xew nag ñàkk jom weesuwul bàyyi ba faat door a nangu ne Sëñ Tuubaa la moom loolu man fekk moo fi de moo tax may manifeste woo man la mortaale ci am alalu borom Tuubaa fi laa koy waxee ñëpp di dégg Sëñ Tuubaa moom man te moom tamit waaw loolu moom dañoo neex waaw loolu ñun ñëpp dañ ci maas duggaate waaye si mu jëpp baxal nga dégg wax jooju noonu doy loo Sëñ Tuubaa ndax njariñul mbindéef yi si seen njariñul mbindéef yi yëpp mi ngi ci loxol Sëñ Tuubaa njariñul réew yëpp mi ngi ci loxol Sëñ Tuubaa si seen ku tedd ki daa wax ne nafaxani yanfaxul wara kataballaahu tabaraka wa taala anna kaatiba haasihi l-xuruuf musiha lahu manaafixal bilaad wa manaafixal xibaati wallaahu ala ma naqulu wakil fur njariñoo yëgal ne mi ngi ci sama loxo man Sëñ Tuubaa te njariñ ñi sëñ noor fi mu ne njariñ sëñ bi mu nu bëggee wan lim doon te lépp mbindum loxoom lay doon ci mbindu boppam sëñ bi dalay gàngal yow muy dégg ndax léegi-léegi da ngay dégg ñu ne dañoo jël palaasu nàngam teg ko nàngam ma ne Sëñ Tuubaa de moom ay waxam daa leer ndax daa wax naa ngeen dégg jëf naa ngeen gis bind naa bëgg daa ne ku nekk ci leen daa ci nekk waaye ahmad nekku ci am ku ne ko loolu day wóor mu ne ko lu wér wóor Sëñ Tuubaa wax na ñu dégg mag ñi ko fekk woon nett li ñu dégg bind na mbind mi nag moom sëñ bi dafa wax ne adduru lor wan naf ak njariñ borom Tuubaa nee na ku ngeen dégg mu ne yor na ko bu dee mbindéef kooko waxu dëgg daañ ne njariñ ak lor aji bind ji kott moo ko mën a yor muy arrahmaan kon addurul lor wa naf ak njariñ min arrahmaani waaye laysa minal biidaani wa soodaani nekku ci doxal ku weex baa ku ñuul loo cay dégge mooy nit lu mu ñuul amul kattan ci mën a yor njariñ lu mu weex amul kattan ci mën a yor njariñ xam nga lu tax bu fekkee yàlla laa sàkk ngay nit faaw nga am foo tàmbalee te it faaw nga am foo yam ndax da ngay judd ci faat léegi bu yàlla jëlee njariñul jaam ñi teg sa loxo ñi judduwoon 1901 te juutu na fi yow nga yor njariñ seen njariñ ana moo leen njariñ kon moo leen a jariñ ndax yow ñoo fi jutu moo tax mbindeef muy tàmbale ci barab mënta yor njariñ boo faatoo itam
ñii ñëwaat ci sa ginnaaw mënu leen a jëriñ ndax da ngaa faatu borom Tuubaa nag bi ma jàngee loolu ba noppi ba nga xam ne lii tawhiid di wir la kon jëmmi njëriñ moom suñu borom kot moo ko mën a yor mu ne waaye yàlla ne nag njëriñ li man maa koy man Sëñ Tuubaa mi ngi sama loxo bi kataballahu tabaraka wa taala am na kaatiba haasihil huruufi yàlla moo nocc manaafixal bilaad yi njëriñu réew yëpp wa manaafixal xibaad ak njëriñul jaam ñëpp teg ci loxol borom min Ahmadul Xadim daan ne nag ku jëriñoo ci réew yi baa nga jëriñoo ci jaam ñi Ahmadu mii moo la jëriñ baa nga jëriñoo fu as njariñ ma sa nekk ak barke jug na fa tey ay xotte des fépp yow mii Bamba yaa di mi la dee fi wut lépp ngi tey jii ñu denc fi yow borom Tuubaa la dee fi wut nekkatul makkaa ki paasa ki xaar ne ko fu as njariñ kon foo mën a dégg lu mu sori sori baa mu jege asafa ne kon as kon njariñ dëgg ñëw fa woon dëgg la mu ne fa as njariñ ma sa nekk ak barke ak barke jug na fa tey jii mi ngi fi yow Sëñ Tuubaa nga xam ne njariñ loolu kon mi ngi loxo Sëñ Tuubaa barke tamit barke itam ba sëñ mul jox naan Mahamadu Abdul Xadim yi toxti barakatan min barakaati muhti barke bu Sëñ Tuubaa lam yàpp fil xalqi siwa man yetlu dañ ne barakati waqat ataani matlabu loolu nag day mel ne faaw nga déglu yow miy dégg barakat yi waqat ataani matlabu Sëñ Tuubaa daa wax foofu ne desul ci li yàlla bind kuy dox te sakkuwul sama njariñ koo gis muy dox képp koo gis muy dox moo xam nit wala jinne la wala malaayika wala loo xamul sax wala mu doon rab yi ak sànqale yéeg mbóot yéeg yëpp ay ñu def nañ fil xalqi kenn génn nee na nga gis ko muy dox doon mbindéef boo ko yéegi ak boo ko yégut sama barke lay sàkku ma borom Tuubaa sama barke kon koo gis moo tax bis lay dox ànd ak mag mu ngi ko tëdd ci ñu dox ba yàgg ñu toj ci garab sëriñ bi daal di jël saxala gi muy yoroon jox ko di ko wut ci ndox kooku bi muy dem dajeek ay soxna ñuy wayantu naan njëkkante laa ngi bu ñu yëgoon gaaw njëkkante laa ngi bu ñu yëgoon gaaw bi mu ko déggee ñëw bi mu ñëwee toog su mu ne ko amoo ñoo dajeel mu ne ko waaw mu ne ko ndax lañ doon wayantu dégg nga ko mu ne ko waaw dégg naa ko mu ne ko ana luñ doon wax mu ne ko man de Mbàkke damaa dégg ñaa njëkkante laa ngi bu ñu gën gaaw mu ne ko ñoom de mën ñi la ñuy way waaye yëguñu ne mën na ni way daane ndax man Ahmadu mii maay njëkkante bi moom Sëñ Tuubaa waaw loolu tax suñu ma jox ne ko da ngeen a yéexe Bamba kon ñun ñu teele Bamba daane ko yéexe Bamba kon ñee ku teele Bamba kon ñi teele Sëñ Tuubaa mboolem ku ko yeexee ñeenañ la loolu mooy wala wax ne man naasu la baadoo ila talabihim walakin talabuhu xayru moo tax kon moom nga wax nit ñi bu ñu xamoon li fi man dañuy daw njëkkante ko
mu ne moom suñu jaw ne sama ndaw ba ci sama mag amul lu ci génn Sëñ Tuubaa lépp Sëñ Tuubaa ma ne loolu nag murit bi dégg moo xam nga doon taalib si mu joppaxa baa nga doon murit la nga koy dégg mooy benn murit boo xam ne yaa ngi yaakaar Sëñ Tuubaa sa dara wër ko génn ko te dëgg la ndax wax ne ñoom buñ leen di waxtaan bari waxtaane ku tedd dafa am njëriñ lu ciy balle njëriñ loolu mooy murid bi koy dégg ne kii kat lii moo doon ak dundam si moom si mu jëm yow mu bokk ci kër gi baa yow mu ko dégg di murid te bëgg a mel ne moom baa nga bëgg a xeeñ mbooram mooy da ngay xool fa mu jaar nga jëm fa jaar te moom buntu bëgg jëm mi Sëñ Tuubaa ji buntu boobu la jaare ba àgg ci bu sëriñ bi wax xam nga nekk na gànnaar moom koy tedd mu nekk fii ci réew mi muy baxe jot sëriñ bi xalaat ci am xelam lañu am xel ca moom suñ ko ba amul xel dëgg la waaye loolu bu dee ñun nit ñi day wax xel da ngay dégg maanaam bu fekkoon ne am naa ko rek sakkaawu xaqali kaada mislal wax yi ak sakkaawu xaqali kaana mislal wax yi waxe na ko yoon ne moom Sëñ Tuubaa lu bii mu nawwarul bi nuuril wax yi waqaada li xayru hunumi muhyi dégg nga sëñ bi xalaat ci xelam ne ku may woole mu jaw sëñ mu jaw baxa nekk fii ci Gosaas ci baxa get dégg xalaat ku baax loolu jege gi mu jege ku baax ba jege gi ba jege ko moo tax ba lu sëriñ bi yëg da koy mën a yëg loolu xam nga lu ko yëg muy bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa moom Sëñ mu jaw waaye barke bi nga doon wax nga xam ne Sëñ Tuubaa dane maanaam desul ci mbindéef yi koo gis muy dox sama barke lay sàkk si mu jaw baxa dajaa def yi bëy waaw dane ba ma xamee loolu day mën Modou Diop baxa laa sàkkuutut barkeb kenn bu dul sa barke moom Sëñ Tuubaa yaakaaruma barkeb kenn bu dul sa barke daane barakatu sayxil xadiimi artaj wa barakaatu xayrihi laa artaji ne barakatu sayxil xadiimi abtaqi wa barakaatu xayrihi laa abtaqi lii ma lay wax ci bëgg gi mu bëggoon borom Tuubaa moom Sëñ Diop baxa Sëñ Cerno Diop baxa moo ko nett bi nee na Cheikh Abdou Lahad Mbacke borom belal dafa toog ak moom bis mu ne ko Cerno Jaw bis tey maa seeti woon
sa waajur wa ca pax nee na ba ma àggee mu may wargaal moom si bu jaw waaye nee na bi mu demee ba toll ci suukar moom si mu jaw nee na suukaru peñ la doon ko suukaree waaw nga xam ne màtt ngay jël dóor ci mu doog a toj nga doog a suukar waaye ne ko cer na jaw de keroog téeméeri màtt yi mënoo koo dégg ndax bu yëkkatee ba xàcc barke borom Tuubaa ak téeméeri màtt yi nee na téeméeri màtt yi mënoo koo dégg ngir barke borom Tuubaa bi muy wax nga xam ne lu mu wax rek barke si Tuubaa nga xam ne léppum da koo tënk ci jëmmi si Tuubaa nga xam ne barke boobu su daan la ñaanal sax su ne bismillaahi barke borom Tuubaa def na waaw te barke borom Tuubaa doy na sëkk ak léemu waaw soxna may dane barke sëriñ bi la ñuy àndal ci lu mu mën a doon lu mu mën a doon rek barke sëriñ Tuubaa la ñuy àndal waaw ba tax na moos amuñu ak jàq jaaxle wuñu waaw soxna mooy ko wax bintul Xaadim si mu jox waxa ci loolu la nekkoon muy sàkku barke Sëñ Tuubaa ci li nga xam ne ñu ngi ko waxee léegi nga xam ne daa jege bëgg Sëñ Tuubaa ba lu bokk ci moom da koy yëg moom si mu jox soxna Fat Ja bis da koy siyaare si ca paxa boo demee si jeex na danaan la fii moo doon a néeg ba boo demee bu saas dala koy wax daal ne fii moo doon a néeg ba nga xam ne am na bis boo xam ne da koy siyaare ji wala da koy seeti waaye da ko bëgg a bett waaw soxna ja da koo bëgg a bett waaw da koo bëgg a bett daan na léegi du ma ko yëglu waaye dama koy bett nee na bi muy waree ci saxaar gi moom soxna Fat Ja daal di wuti Gusaas bi mu ñëwee mel na si mu jox baxa da koo yëgoon ba luy bernde mu fàggu defar xéewal yi bi mu ñëwee mu teral ko bi mu ko teralee ba nopp nee na sama Fat Ja moo ko laaj ne ko Ahmadou Diaw paxa Ahmadou Diaw xanaa dangaa yëgoon ne damay ñëw waaw xanaa danga ko yëgoon ngir waajtaay gi nga waajtaay mu ne ko riirum saxaar gi bi nga waree ci saxaar riir mi moo ma xamal ne doomi Sëñ Tuubaa la sëf kooku muy déggee sori ko de nee na riir mi
moo ko xibaar na ko doomi Sëñ Tuubaa laa sëpp waaw te yow la te ci yow la jëm si ba tax ma waajee nii kon barke boobu da koo doyloo woon moom Sëñ Jóob lii nag doon tomb boo xam ne mbooleem koo xam ne am murit nga lii rek nga war a xendiwoo muy doyloo Sëñ Tuubaa sax ci Sëñ Tuubaa bañ a booleeg Sëñ Tuubaa ak dara ndax Sëñ Jóob Paxa de ci loolu la nekkoon si Amadou Jóob Paxa ci lii rek la nekkoon musta booleeg Sëñ Tuubaa ak dara am tamit daraam mus la génn Sëñ Tuubaa jàkkee njaareem ji bi ko Sëñ Tuubaa diglee wax tere yi ñu taxaw ci ñépp xam ne Sëñ Saa Jenn moo yor karne ba nga xam ne day wër fere yi ku ne mu laaj la ana looy sasu ku ne mu laaj la ana looy sasu ñii di bind sas ma nangam bindu naa nangam waaw nee na bi di ko def Sëñ Jóob Paxa waxut dara mu ne ko Ahmadu Jóob Paxa yow da nga dul sasoom mu ne ko déedéet mu ne ko da nga sasu nag wala ma sas la da nga sas wala ma sas la waaw faw sas am mu ne ko Isa ndigal lii si Tuubaa joxe fii mu ko joxee ba ni ndigal ni di daanoo man Ahmadu Jóob Paxa du ma fi waxaale lu ñuy jaay du ma fi waxaale lu ñuy jaay du ma fi jënd dara te lu ma am dinaa ko indil Sëñ Tuubaa nee na bi waxee loolu mag ñëpp dañoo tàmbalee naan farnu kii dañoo bëgg a nax xoolal loolu nga xam ne moom ñii gars yi di xew di joxe lii di bàyyi déedéet waa joxewul moom léppam da koo jox Sëñ Tuubaa di siitu dara ci gëm te am murit foofu rekk la war a nekk moo tax ci loolu ñun njaboot gi doon ay taalibe fi lañu wàccee kàddu bi damay wax ne Sëñ Jóob Paxa de jàngal nañu yoon ci liggéeyal Sëñ Tuubaa xaw ma nag ba xam dégg nañ ko wala dégguñu ko waaw Sëñ Jóob Paxa jàngal nañu niiraasu ci Sëñ Tuubaa Sëñ Jóob Paxa jàngal nañu faraasu ci Sëñ Tuubaa màggal gii nga xam ne mu leen dëgbal bi ko tedd ki wooyee wax ko ca lam koy wax ne ko Ahmadu Jóob Paxa da ngeen doon ma ñaan bis waaye am naa bis ku fi mos a jaar am na bis waaye da ngeen doon ñaan ma bis daal waaye man am naa bis daane Ibrahima bisam mooy tabaski da ko njëkki sax ci yonent bi daane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bisam mooy gàmm Ibrahima bisam mooy tabaski man nag sama bis mooy màggal di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar daan ne képp koo xam ne
yor nga ci ñaari xar menn mi na nga ko def ci bisub Ibrahima bi di ci des nga téyel ma ko ba sama bis bi ñëw nga defal ma ko ci daane ko ci yar lenn lul benn ku ci yar koo xam ne yoroo ñaar benn rek nga yor nee na nga téye ko ba sama bis bi ñëw nga defal ma ko ci ndax bu ëllëgee kenn du la laaj Ibrahima man la lay laaj waaw kenn du la ko laaj man la lay laaj bi waxee loolu si mu jox waxe dane ko Mbàkke Ibrahima moomu nga tudd li muy baax bis naka tey ak ginaar du ko amati ci man nga xam ne fa la jaaree moom bàyyi Tabaski yépp lan ndigalul Sëñ Tuubaa ak bëgg Sëñ Tuubaa loolu doon ab soññee ci ñun murit yii rawatina ñun ak njaboot gi ñu ne wax ne njabootu Cheikh Amadou Diop Paxa liggéeyu Sëñ Tuubaa kenn da leen caa war a jiitu kenn waru leen cee man seen poos wuru koo fekkee seen doole wuru koo fekkee ndax ki nu yaakaar kat di si mu jow Paxa ci loolu dong la nekkoon te ki nga xam ne moo ko fi nekkal di Serigne Thierno Diop Paxa gis nañ waxtu wu ne ci loolu la ñu namtal ci loolu la ñuy joxañ kon nanu gën a góorgóorlu wat ñun njabootu Cheikh Amadou Diop Paxa gën a farluwaat ñun njabootu Cheikh Ahmadou Diop Paxa gi ci liggéeyal Sëñ Tuubaa waaw ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ndax kat ki nu àndal di Serigne Thierno Diop Paxa ñëpp ñu koy dégg li muy wax waaw xaariwul loolu la wax xaariwul kenn lu mu war a defal Sëñ Tuubaa xaaru ci kenn jumaam ji gis nañ ko muy tabaxal ko tedd gi di ko ci liggéeyal génnul ci média yi wala mu dem ci télé yi di ko fa déclaré da caa nekk rek ku ñëw fekk ko ca kon bu nu sàggal ci xeeti liggéey yii ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa nanu gën a góorgóorlu waat te xam ne kër gi lu fi war a nekk ñun taalibe yi ñoo ko fi war a def waaw moo xam ñi nekk ci biir réew mi moo xam ñi nekk ci bitim réew mi sunu laajee ci Sëñ Tuubaa ñëpp war a maase joxe ndax damay wax ne lii ab sag la lii ñu def nii ab sag bu rëy la waaw ñu dajee fii ñu ne njabootu Cheikh Ahmadou Diop Paxa lu ñuy def ñu ne dañuy santale Cheikh Ahmadou Diop Paxa borom Touba loolu maa wax ne ku ko digg di taalibe Cheikh Ahmadou Diop Paxa wuroo xaar sax ñuy ñëw ci yow dina ko yëgal la nga am lépp nga war a jël def ko ci waaye demee ne nag dox gi yeex na mun demee ba suñ jëmm yi nga xam ne moom la gën a fonk suñ jëmmi bopp yi booy seet moom la gën a fonk demee ne suñ tubaab moom lañuy nekk ci suñu yittey bopp suñu yittey bopp la ñuy nekk di ca nekk suñ demee nag ba suñu yittey bopp féete boor bi doo ko dugg ci suñ tubaab yi musu ñoo fàtte añuy màgg ji musu ñoo fàtte waaw moom képp donc cundum
génn réew mii juróom-ñaari at yu teg àndut ak kenn du mbokk du kenn ku màndal waaw ñu koy teg lañ koy teg di ko def lañ koy def ngir lan suñu jëmm yi mosuñoo fàtte benn saa moo tax ñun de war nañoo gën a góorgóorluwaat gën a xéntoowaat liggéeyal borom Tuubaa loolu kat la yoo xam ne dañoo joxoon ndigal ne su demee bay wàcce kàddu yi ñu soññee ci moo tax ñu ci soññee moo tax ñu war a góorgóorluwaat mboolem téere bii nag laa wax téere bi si mu jom wax yëpp waaw génnuma ci kenn nanu gën a góorgóorluwaat gën a farluwaat ci liggéeyal Sëñ Tuubaa sunuy addiya nañ koy joxe ngir Sëñ Tuubaa sunu doole nañ koy joxe ngir Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Cerno Jóob Paxa waxtu wu ne ci la ñuy nampatal kon loolu mooy kàddu yi bëggoon nañ mu gën a yaatu waxtaan wi tamit bëggoon nañ mu gën a dem ndax murid moom feeg yaa ngi leen wax Sëñ Tuubaa ñuy diglu waaw ndax danoo noppee diglu kenn ku dul Sëñ Tuubaa waaw Sëñ Tuubaa rek la ñuy diglu waaw waaye nañ ko gën a góorgóorlu le sëriñu Sëñ Cerno Jóob Paxa ba waxoon rek nañ nekk foofu Sëñ Tuubaa mii di borom bu mu weex mii waaw ñàkk sikki mii ñàkk poos mii rafet jumaa mii rafet kaala mii Alaaji Fallu Mbàkke nee na moom la ñépp doon wut te ñun képp ko am daan ne ko nan ne ko nikk moom Sëñ Tuubaa ne ko nan ko tum moom Sëñ Tuubaa ne ko katiiw moom Sëñ Tuubaa ne ko taraw liis waa axiru sawtinaa jërëjëfati borom Tuubaa auzu billahi mina sheytaani rajim mbokk yi ngi leen di siyaar bu baax te di leen nuyu dañuy sàkku rek ci jëmmi borom Tuubaa borom màgg gi ñu tere leen ñaari jëmm yi ndaxte lii ñu fi wax tooy na xol sedd na xol ndax lii nuy def muy waxtaani borom Tuubaa mooy li gën a màgg ci kaw suuf jàmm bi di ko taxawee dafa am mag moo xam dafa ñëw ci sëriñ bi laaj ko ne ko sëriñ bi dama bëgg nga wax ma lan nga gën a bëgg ma wax ko nga wax ma ko ma sax ja mag mi loolu wax sëriñ bi dama bëgg nga wax ma lan nga gën a bëgg ma nga wax ma ko ma sax ja sëriñ bi ne ko sama bëgg
weesuwul lu dul man fu ñu toll bi dama waxtaanee sama bëgg weesuwul fu ñu toll ñu dema waxtaanee te sëriñ bi wax na ni ñi may waxtaanee mooy ñi gënal yàlla ci kaw suuf kon jëmm yi mën nañoo wax ne ñooy jëmm yi gënal yàlla ci kaw suuf bu ko damay sàkk ngir jëmmi Serigne Touba ku ci nekk nga yëkkati saw ñàkk ngir tere la ñu jëmm yi ngir jëmmi Serigne Touba ku yaakaar ne li nga yor Serigne Touba la ko jox maa ngi sàkk ci yow ngir jëmmi Serigne Amadou Diop Paxa nga ñëw tere la ñu jëmm yi ngir jëmmi Serigne Touba ndax li ñu wax jar na ko. li wax jar na ko sama xol moo sedd ci wax jii nuy wax ci sëriñ bi ndax bu kenn ko ne manoon lii ñuy def da nga ñëw def ko lu màgg màgg la nan ñu teralal jëmm yi ngir jëmmi sëriñ Tuubaa ndax ki nuy waxtaani moo nu féete fépp moo yor sunu lépp moo defar sunu lépp waaw nan ñu dimbali rek ngir yàlla teral ñu jëmm ji ngir jëmmi sëriñ Tuubaa sama xol sedd damaa toog fee ba si yàgg sama xol mënutuma koo muñ moo tax ma ne naa ñëw ngir laajal leen addi yi ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ndax li ñu wax fii dara mënu ko fees jërëjëf sëñ Mor jërëjëf sëñ Saliou sunu xol sedd na yàlla na leen yàlla fay ngeen gi fay ci barke si